سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دباي هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دباي هل في الورى من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دباي والمصطفى ورث القديم بفلي وبجودي وسجاي دومو دباي فالمصطفى ورث القديم بنوري وجمالي وجلالي دومو دباي شيخ مصطفى والمصطفى ورث الخديم بسره وبهلمه وبعلمه دومو دباي فزتم بكون المصطفى قد جاركم قد زاركم مع أهله يا أهل غاي فزتم بكون المصطفى قد جاركم قد زاركم مع أهله يا أهل غاي yéen waa Kajoor kañu leen bu baax war ngeen a kañ ngir Mustafa ubla mi Mbàkke ja waa walaay ya ahla ñaaxeen ñaaxu leen Seex Mustafa ñaagaat na leen bi kalaami soga ñaagi ngaay Jurbel du leen jarfal ndaxam Mustafa ñaagaat na leen bi kalaami soga ñaagi ngaay ya ahla Mbakol bàkku leen Seex Mustafa bégalaat na leen bi kalaami am ngeen médaille daaroom ya mooy Tuuba usuma bi ku fa mënta dem na siyaare ji ñaaxeen mbaate ngaay يا أحمد بن محمد لمحمد يوم القيامة سنتلين سنوي واي شيخ مصطفى يا نيخان دال nga xel ومن nga ruuy fi aguloon jebal sa baay wambat gumba yi boot la fa ñuy taggal fa noo góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay ku la daw nga dab la fay nga fay le te doonoo fay mboolem jirim yéeg baayo yi yaay seeni baay yaa nuy teral yaa nuy yërëm dinu may dërëm yaa nuy defal yaay jenn waay yaa nuy teral yaa nuy yërëm dinu may dërëm yaa nuy defal yaay jenn waay yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woon moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woon moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal ay yar sangu buur yi fi daa dem Lambaay yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal yaa yor sangu buur yi fi daa dem Lambaay wa man Gànnaar wa mat wolof kenn réeratul yaay ciitaru baa doole yeeg ñi fi sant Njaay yaa Mustafa yawmal xiyaamati rangle no fay médaay miskin ya daa jooy Seex Bamba ci wam sasin ferloo nga seen rangoon yaa mat la qooy mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp bég ngir muslukat yi musal nga leen yaa fii sa baay
yaa tey cëgub lislaam ñu saqi ko ba doxoo yaa tey ñagub lislaam ñu saqi ko ba doxoo yaay jën wu rëy yaa tey mburi di seen mbaar mi naay yaa boole gàllu ya boole jën yel yépp car antal ximaadu li ahlina yaa am wilaay yaa boole gàllu ya boole jën ye yépp car antal ximaadu li ahlina yaa am wilaay yaa boole dong yi boole bokk yépp yor yal nañ fi def ndanja moo dundal fawi waay taalub mutil yile yaa ko yor yaa tee mu fay maa lay xambal sabtaal du fay saw nit du daay yaa mutabaab yawmal xiyaamati boole leen nu jëmbar ya waay Musa kalaamullaahi moo noon Mustafa waññil juróom fukki julli matulab jataay Musa kami mooy lapp toob mi le Mustafa yaa moom jumaa jee xarnu beeg ña gëmoon sa baay Musa kami mooy lapp toob mi le Mustafa yaa moom jumaa jee xarnu beeg ña gëmoon sa baay gaalug murit yile yaa ko yor bambaay machine may emprunté ba déqalal sa machine du raay gaalug murit yile yaa ko yor bambaay machine may emprunté ba déqalal sa machine du raay noru wilaayati mooy machine ba wawasto fuxta rijaala murit yaay seen weeru waay sag leera jolli fi nun ba leeral waa tugal moo tax ba labbi wàcc Njurbel naa la kaay sag leera tax nuy xoral bay xoyal yaa tax ba labbi faale wuñ Isaa Laay sag leera tax nuy xoral bay xoyal yaa tax ba labbi faale wuñ Isaa Laay sag leera leeral Njàmbur ak Siin ak Bawal leeral Mbaboor ak i caay yaa muntaxaab nu yawmal xiyaamati boole leen nu cëmbar ya waay antal muqaddami wa xalifatu fil waraa waxdal xadimi ni yaa defan ka daa baay antal muqaddimu wal xalifatu fil waraa baxdal xadimi yaa defan ka daa baay giñaani kuy wote xalifatu yaa ko gën de sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay giñaani kuy wote xalifatu yaa ko gën de sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay dendalale xulafaaw yi xaw naa araam yaaram du gam-gam leeg sagan yamu leeni baay dendalale xulafaaw yi xaw naa araam yaaram du gam-gam leeg sagan yamu leeni baay leerug cosaan nga xewoon fa Mbàkke foyoo ko yow labbayka cam su la wuy siwul mooy saay na warta sarxan ma xarban Mustafa samsul waraaya faw xaweer ab leeraay xut boo ngi gaay wuy siwul dañ laa xamul géej gaa ngi am xaayaa na ngi mooy wey ba xaay xut boo ngi gaay wuy siwul dañ laa xamul géej gaa ngi am xaayaa na ngi mooy wey ba xaay bahrul xaqiiqati wa sariati wa nadaa ju yafooru lil waraa yaay jenn waay yaay mbambulaat bahru nadaa sangu leen te duy yaay ndox mu teey ku la tabbi tooy ku la manditaay yaay mbambulaat bahru nadaa sangu leen te duy yaay ndox mu tey ku la tabbi tooy ku la manditaay yaa murtajaab nu yawmal xiyaamati ñi ñu yaakaar nañ ni saay ku la am diree
ko amure ku la ñàkk rus ku lo reew ku lo roy du réeréew yand mbaala xob cafaay ku la am di ree ko amure ku la ñàkk rus ku lo roy du réeréew yand mbaala xob cafaay yal nañ la fal te nga ful nu bi jaayikum koo fal du faale brank mbaala xob kuraay waajoo safoo day gën di safta dootu nu soof ku ko weddi seet kaseet dootu kaas tey ji baraay ku la xas ba soof day gën di soof te dootu nu saf ku la soob mu war ci naaru góol di tëbal di raay yal nañ la soob yal nañ la saf yaa Mustafa ku la soob mu sol jàllaabi mbaa mantoog baraay ku la am diree ku la ñàkk jooy yal nañ la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay ku la am diree ku la ñàkk jooy yal nañ la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay Cheikh Moustapha yaa namp ngor yaa doonu ngor yaa doonu mbër yow ñaari wet yi nga càllaloo dunu nit ñu waay yaay Moustapha ma ñu tànnee ko ki di ko belli haat di ko belli haat ba ca balla ay sa samaami baay ngay Moustapha ma ñu tànnee kokki di ko belli haat di ko belli haat ba ca balla ca kër seen na jaay say waame taw na fi sow wal na fi penku bi koo may mu sarse bitig bu raw bitugub sukaay du xeppi xool ngir kerse moom lum ngeppi def say kaddu wecci na bong bu buur si ñu yoni médaille du xippi xool ngir kerse yow loo ngeppi def say kaddu wecci na bong bu buur si ñu yori médaille ayaa xutbul wara yaa Mustafa baya karabu ko loo fi xiin bu mu nax saay wa ataalum raka bi samaanika rabbuna yaa tax murid yi di siyaare ka joxe hidaay wa ataalum raka bi samaanika rabbuna yaa tax murid yi di siyaare ka joxe hidaay waykat wada way Mustafa bam koy ko fal maa koy wayal mile Mustafa doom moo di baay waykat wada way Mustafa bam koy ko fal maa koy wayal mile Mustafa doom moo di baay Musa Xadimul Mustafa moo deeti way mile Mustafa ku ko feeluwul mooy saay saay Musa Xadimul Mustafa moo deeti way mile Mustafa ku ko feeluwul mooy saay saay yaa murtajaam nu murtadaam nu murtada habli ridan wa ridal xadimi ka doon sabaay yaa rabbi salli ala habibi muhammadin maali wa xadaami ko gaadi baay yaa rabbi salli ala nabi muhammadin maali wa xadimi ko gaadi baay yaa rabbi salli ala nabi muhammadin ma ali wa xadimi ko kaadi baay Cheikh Muhammadul Mustafa yaaram ba kenn gënul la ci benko ak soow yaa gën fépp kenn mënu la Cheikh Muhammadul Mustafa yaaram ba kenn gënul la ci penku ak soow yaa gën fépp kenn mënu la hasal fadaila fi dunya wal axirati yaa man ci toolu Serigne Touba bi te kenn mënu la man Muhammadul Muxtaar mi way wii de sab géwal la ñaana nga dolli ma ay may ndaxte yombu na la daa jëf lu jara way ni ngeen jóg way ko ndax li mu def lu toll ni mboolem ña daa jëf gaañi xam nañu la antal xalifatu yow yaa wuutu Bàmba bu wér yaa bay sa toolu bay ba booyul góor ñi xam nañu la lislaam di yaa tax mu yaa xaadir ak i tijaani waaw waaw mbooloo mi wuy si nanu la
Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadimal Moustapha Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadimal Moustapha yow sa jaloore ci réew mi ñëpp ñëpp ci la salaali ilaa wala si malikuna wala li wa sambi ya salamri wal xamala tuufaan ma nooxin defoon gaalam ga jàlli ñoñam la xamdul Moustapha defaraay bi jaarindu la tuufaan ma nooxin defoon gaalam ga jàlli ñoñam la xamdul Moustapha defaraay bi jaarindu la fatan sujaaxun karimun xaabidun warixun yaa doon waa ndam li ëpp ci say Mbàkke kenn rawul la yow yaa taral raay ba jëm Tuuba saxaar ga di ñëw Tuuba ku wàcci saare Seex Bamba sant la yow yaa taral raay ba jëm Tuuba saxaar ga di ñëw Tuuba ku wàcci saare Seex Bamba sant la askay nee naa la askay war na kenn ku ne askay Sëriñ Bamba askay Mustafal Kumala Baabul Muriidi gannaaw Seex Bamba caab ja yaa yor doom ba ubbi nga mboolem bunti benn tëjul la kafa bi ma jaal Mustafa ñëpp gis jumaa ja murit xam ngeen ne Seex Mustafa mooy Saahibul Kumala kafa bi ma jaal Mustafa ñëpp gis jumaa ja murit xam ngeen Cheikh Mustafa mooy Saahibul Kumala man sant naa am di seex ak ñam yile fa këram góor ñaak jigéen ñaa nga fay baaw doy nga yàllaaw man sant naa am di seex ak ñam yile fa këram góor ñaak jigéen ñaa nga fay baaw doy nga yàllaaw yàlla nañ ko bay diine juy sax far di law ba dajal ne leen amiin ndax nu am yërmande yàllaahu yàlla nañ ko may diine juy sax far di law ba dajal ne leen amiin ndax nu am yërmande yàllaahu am dee saxal ndigalal baayam ji jumaa ji taxaw ña taxawoon waaru nañ ci yàlla yàllaaw am dee saxal ndigalal baayam ji jumaa ji taxaw ña taxawoon waaru nañ ci yàlla yàllaaw am dee saxal ndigalal baayam jumaa ji taxaw ña taxawoon waaru nañ ci yàlla yàllaaw yàlla nañ ko may ak noteel lislaam ji bég na ci moom mu jiite góor ak jigéen ñuy bég fa yàllaaw jumaa ji am na ci ndam loo xam ni kenn du ko jot faykat bi yàlla na ko fay muy bég fa yàllaaw saxaar gi teer si na tey Tuuba ci kaw ndigalam la soog si moom doj yi doy di jóor fa yàllaaw yaraama yow Mustafa yaam gëneel ak i may aw fit akuk tabe ànda ngor fa yàllaaw yaraama yow Mustafa yaa am gëneel ak i may aw fit akuk tabe ànda ngor fa yàllaaw yaraama yow Mustafa yaa am ngërëm ci lu wér te dënga tëlle nga yaay jàmbaari yàllaaw yarama yow Mustafa yaa am jofeel ak i may gëm na ni yoo xam na yaay wetal fa yàllaaw yaa am jaloore ca njaareem am jaloore ca Tuuba am jaloore fa Taayif gëm nga yàllaahu tindoode ak nay de yaa leen fal ba dootuñu loof yaa leen bégal teg fay jàmbaare yàllaaw baaxkat bi yaa mata way jàmbaar ji yaa mata kañ fees na sawraaya yaa aw yoon wa yàllaaw yaa gindi gox yi fii réeroon bañ géweelu fa Tuuba seleer ga sar na ci ñoom ñi sant yàllaaw alhamdulillahi rabbil alamin baril ak cant war nanu ngir soppeem ba yàllaaw
alhamdulillahi rabbil alamin baril ak cant war nanu ngir soppeem ba yàllaaw alhamdulillahi rabbil alamin bare tik cant war nanu ngir màggal gi yàllaaw alhamdulillahi rabbil alamin bare tik cant war nanu ngir màggal gi yàllaaw sali salatan bi tasimin alayla fil ali wa sahbiya am ndam fa yàllaaw sali salatan bi tasimin alayla fil ali wa sahbiya xam yoon wa yàllaaw mu andi raay bi moo fi def jumaa je mu andi Seex Bamba ca biir mooy waaja maa ngi lay daganta di la xaaral ak ñaan yow mi sa xol amul kañaan koo gis defal ku yërmande sëriñ bi noo ngi lay daganta di la xaaral ak ñaan yow mi sa xol amul kañaan koo gis defal ku yërmande te li la yalwaan ak jooy sunu lori xol yi ba faf ni wooy ngir aji yaakaar sa du sooy kawe nga booleeg yërmande te di la tuubal lu xaraam ngir yàlla tey niroo ki jaam di waa fi yow di safi baam nga dinu saf si yërmande te di la sant boo joxe te di la sant boo doxe te di la tontu boo waxee ngir bëggaam si yërmande te di la sukkal ni jigéen te di la raamal di la foon di la sopp di la miin ngir bëggaam si yërmande te di la gëm te di la yéem te loonu wax nu di ko jéem di bañ a moy di bañ a juum ngir bëggaam si yërmande te di la jox te doonu laaj te loonu laaj dun ko waaj te lu mu rëy rëy dun ko xaaj ngir bëggaam si yërmande te di la jox te doonu laaj te loonu laaj dun ko waaj te lu mu rëy rëy dun ko xaaj ngir bëggaam si yërmande tàggoo ki ndey te koo ci woo mu daldi ñëw amaana sax mu sax fi yow te loo ko wax mu daldi daw ngir bëggaam sa yërmande di jéem a sàmm say ndigal te jéem a def lu lay bégal di dàkk sam xel di fetal ngir bëggaam sa yërmande di rafle tey sooñu di xiif di fande tey te di fi suuf tey diñe tey woppa ko loof ngir bëggaam si yërmande te dunu xaddi dunu soof te dunu xàcci ndax i seef dafoo taxaw nu ni fa seef ngir bëggaam si yërmande di laxasaayu di rañaan di xëy di gontu dun fanaan di daw di waaxu di taraani ngir bëggaam si yërmande di laxasaayu di rañaan di xëy di gontu dun fanaan di daw di waaxu di taraani ngir bëggaam si yërmande tàggoo ki ndey tàggoo ki baay du mbokk du xarit du waay du jege ñaale du na jaay ngir bëggaam si yërmande yow la nu def ngay sunu baay di sunu maam di sunu yaay di sunu waay di sunu jaay di sunu ngeen ji yërmande
bana nu gaaya fi na woon topp la yaa gën ña dikkoon yow mi ñu may kun fa yokkoon gaawe nu ngir si yërmande fab na nu saahir sa bu wér boole ca baatin ba bu wér boole ca ruuya ak i cër jëbbal la ngir si yërmande fóotal nu sun tilimi xool te sellalal na sunu xel ba dun xalam lu koy naxal ngir yàlla ak sa yërmande te may nu ay leer ak i mboot te yor nu noog sunu njaboot dinu xamal xam-xam yu xoot yu bari ngir sa yërmande te nag nu def ngeen ji murit fegal nu it pexam marit te nga wutal nu ay murit yu bari ngir sa yërmande nga xale ngir ma ba mu weex lu di caaw ta bu nu xeex bun jàdd bun jeex ba gisane gi yërmande te bu ñu geesu bu nu seet àddina muy tax nit a suut di xëy di gontu ba ni suut àgg ca ngeen ji yërmande te yor nu bu nu réew bun fo di dox di wëri réew bun werante bu nu soo tàggat nu ngir sa yërmande te nga fegal nu deegu gaaw ak rekki gëm ak deegu ñaaw ten sax ci loo wax nu ni waaw waaw ndax te nu am si yërmande te may nu lépp lu nuy mébét ci yow te may nu lu nuy mébét ci yow ci hadiya ki jëf yiw te fàtte loonu ku du yow ngir yàlla ak si yërmande may nu nu sax ci say ndigal pas-pas yi faf ko dëgëral sun mbir yi boole ko jubal ngir yàlla ak sa yërmande te may nu barke ak ngërëm ku nekk jekki ci këram tey jaamulum soxla mu am ngir yàlla ak sa yërmande te may nu waa kër ki doom te may nu daara ki juróom fegal nu ay rag ki góom ngir yàlla ak sa yërmande te may nu ay jënd yu yaa te may nu ay dagga yu yaa te may nu ay taax yu yaa ngir yàlla ak si yërmande te nga fegal nu ayu seef ak ayu pas ak ayu xiif ak liy sufal kër ni goof ngir yàlla ak si yërmande ak ayu bépp nasaraan ak ayu waree luy jabaraan mbaa kuy xalam di sabaraan ngir yàlla si yërmande ak ayu jineek ayu jaan mbaa tooke mbaa boromu saan mbaa ayu waaju ni añaan ngir yàlla ak si yërmande te bul nu seete ay ayib waaju saraxtu day ayib géwal dafay way di xaraab te teewu ko am yërmande may yépp teenu am lu baax yow mi ko xam te am lu baax far ko te wuutal fa yu baax man nga ko ngir si yërmande may yépp teenu am li nuy mébét ci yow nga am li ngay mébét ci nun ban di la roy def ko yërmande may yépp nu am te li nuy mébét ci yow nga am li ngay mébét ci nun ban di la roy dindi ko def ko yërmande def nu nu gëm sunu boroom def nu nu gën sunuy moroom sàmmal nu julli juróom ngir yàlla ak sa yërmande te may nu wërsëgu alal ban di la yët loo mën a laal te def nu gaay ku nu laal rëccu ko ngir sa yërmande te bu nu leb di ca mero te bu nu wax di ca coow te bu nu jëw bu nu bero nan ma ne ngir si yërmande te bu nu bewu bu nu añaan bu nu jànni ku nu ñaan te bu nu moy bu nu daan ngir yàlla ak si yërmande
te bu nu noonoo bu nu xeex bu nu xuloo te bu nu dee kun jekke am fa lu neex ndaxte nu am si yërmande ku ne di jaamu ndiri taax di boole ay lal ak i taax ni gaaya di faa waxi seex ñuy wuyu ngir si yërmande yow mi nga xam ne waaju am yaa ko amal te waaju xam yaa ko xamal te waaju gëm yaa ko mosal si yërmande balaay sa yow mi nga xam ni waaju man yaa ko manal te waaju gën yaa ko gënal bi xarfi kun gënal nu ngir si yërmande yow mi nga xam ni waaju añ yaa ko añal te waaju sañ yaa ko sañal ci li nga sañ sañal nu ngir si yërmande yow mi nga xam ni waaju seew ba ku ko gis dal ni siiw am la mu am ba di ko soow yaa ko defal si yërmande yow mi nga xam ni waaju duuf bay dox di fàdd ay mindeef yaa ko yafal ba dootu loof yafal nu ngir si yërmande yow mi nga xam ni waaju suur bay fakki maasam te du buur yaa ko leyal tefal ko buur leyal nu fal nu yërmande yow mi nga xam ni ku la soob nga may ko lépp lu ko soob bam fàtti lum ñàkkoon di buub alal ya ngir si yërmande yow mi nga xam ni ku la mooy du tee nga may ko ngeen ji may jéggal nu sunu mooy te may nu ngeen ji yërmande bul nu ko jàppe bun moye bun teyul ak bun teye yaa gis kay maye njëggal gu ànd ak yërmande yow la nu def yonent bi daam yow la nu doyloo ba fa saam fegal nu lépp lu haram ngir yàlla si yërmande yow la nu def yonent bi daam yow la nu doyloo ba fa saam fegal nu lépp lu haram ngir yàlla si yërmande yonent ba buñ ko gisatul te gis la ngay tegte lool ku bañ a juuyoog say ndigal gis ko mu wan la yërmande nu fab la def la ni ki moom nga fab ko def ni sa borom mu fab la wan la sa borom mu jox la ngeen ji yërmande te def la ngeen ji jamonoom nga jiitu kenn du sa morom mu jox la mbootam kun nga moom di sedde ngeen ji yërmande doomam ya buñ leen gisatul te gis say yooyu ñuy rafetal sunna si te awlu ndigal doy nan wax ak si yërmande Makka te buñ ci jotiwul te néegi Tuuba soriwul nu def ko Makka tey jublu pas-pas yi ngir si yërmande nu gisul yooyu juma te gis fu yow ngeen ji juma nu def ko muy yooya juma tey bëgg am si yërmande Baytul Muqaddas wa Saam ak Madinatul Xumaam pour gisee Daaru Salaam pour gisee Daaru Salaam doy na waa si yërmande Baytul Muqaddas wa Saam ak Madinatul Xumaam pour gisee Daaru Salaam doy na waa si yërmande dun siyaare jeeti Faas dun aj ni yaa di ngeen ñaas yow la nu jébal sunu baas dogal nu gaalug yërmande yàlla nu sax ci yow ba dee nga sax ci nun bañ a dee mel ni xudar mata dee amiin ngir sa yërmande yàlla nu sax ci yow ba dee nga sax ci nun bañ a dee mel ni xudar mata dee amiin ngir sa yërmande te bu nu yëg metti tu dee malaaka yi bugal ku dee bu ñu gis képp ku dee ramu ko ngir sa yërmande bu nu demee yomal iqaab ramu nu bu nu fa hisaab bu nu borus bari fa seeb ngir ñàkk yërmande yóbbu nu janatul xulaa kër ga amul tiis ak balaa
te boole noo kulal mala jox nu fa ngeen ji yërmande dana amul dara ju jëf amunu alal amunu kattan te bëggaaw la gaaya jëf di am ci géew yërmande moo tax ma jóg di la dagaan te di la way di la ñaan te xam ni képp ku la ñaan nga may ko ngeen ji yërmande yërëm nu may nu lii nuy ñaan buñ ci gis benn safaan may nu lin la ñaanul te ñaan ko war nu ngir si yërmande amin amin nee leen amin ndax ñu boole leen ci waxi Muusa balu ngeen sàkko ti am ci yërmande amin nee leen amin amin ndax ñu boole leen ci waxi Muusa balu ngeen sàkko ti am ci yërmande masuli sa jaloore gene Fatma gene Fatma Serigne Cheikh Fatma masuli sa jaloore gene Fatma gene Fatma Serigne Cheikh Fatma Serigne Cheikh Fatma gene Fatma Serigne Cheikh Fatma gene Fatma alhamdulillahi ala kawni rasul murid yi ngeen déglu man da bun ko suul sët la ca Xadimal Mustafa xayri rasul loxol jalali wal jamali wal wusolo masuli sa jaloore gene Fatma ndax yàlla aar la man mi mu aar ma Cheikh Mbacke maa di sab géwal ma way la man gontu naa la jàng naa la xëy la doo bis doo xam fakk yaa di góor si ma góor seetu naa la maay sallar si yaa tedd yaa teggiinu am taraanga yaa ñàkk tuuma yow am loo yaraanga yaa gaaw ci soxlay waa Kajoor ak waa Njaambur ku ne nga naan Seex Mbàkke fay na saay bor waalo ba siin waa Jolof ak waa Njaambur Ganaar ba Fuuta ñépp naa la maalum doo fàtte fàtte loo ko dox di bodde doo futti koo ka suti koo ko botti doo bodde doo gëdde te yaa nuy woddu yal na sëy bañ yépp xëy ni koddu walaay baax bu doon tera may bañ doo gis ku bañ Seex Mbàkke mbaa ku koy foñ du weccey soppeem ba tax mu bombe du wet ci biiri noonam ya ba def fa njombe Seex Mbàkke xajut fu sew mus la jëw du wax miim te foo ko jëw ñu caw la kon ne leen xiim xutbul waraala mooy dogal daate la bayka wisi naa la bul ma fàtte xutbul waraala mooy dogal daate la bayka wisi naa la bul ma fàtte nee naa nërëm ciw mi ate pey bi nee naa naraw ci yow mi donay sëy ba dem nga fra Seex Mbàkke yaa dib daan foo yendu foofa mel ni daarul janna boolem sa xeji bopp yaa ngi jaaxaan xejoo wi ñoo kiy xojji lii duy caaxaan këri tabax lay seddale Ndakaaru ay junni lay seddale Ndar ba daaru fii si baseng ak toni ceeb ak saaño lay may yow waaju la gedd gaañu Mbàkke ba Njurbel koo fi gis muy tuuse sa bong la yor yow ku la bañ mooy xuuse te li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke yàlla du la baal ku rakkaaju mu faj la mooy tabiibu boo ko tawatee mu faj ko mooy habibu mooy rahmatan lil aalamiina turra loo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara Daarul Xudoos def na fay dinaamo def na fay xayma yuy woloor ni leen mooma appaar yaa nga faaki naas di korne su sa baay bu tedd baa ko borne
moo di raay bi moo fi def jumaa ji moo di Seex Bamba ci biir mooy waaja yaa dib donoom Seex Mbàkke balay saa sigiru soo bu la neexee daagu mbaage jay sa yaa jënd këram di sa baay fa gàdd jënd kër gu Bambay ga yaay ku tedd yaa jënd këram di sa baay Ndakaaro dool ci kër yu tol ni moom ñu waaru yaa jënd kër ga nekk ngaay ak ñaaxeen yow réer ngi jaali yow ma nee sulaa seen yaa jënd këram di sa baay polugolo dool ci kër yu tol ni moom manqué wuloo guy mbëtt kër ga yaa ko moom ak dër ba Seex Mbàkke bala yaay borom tiitër ba am na fa Ndar ay këri kër boro soroso ji seeg dongo yi dooyo xoosu dem naa ba Kawlax yendu naa fa samedi sa kër la ñuy màggali yow ma lax di am na fay tabax yu taaru ci moom moo di sagub diine ji mooy sunum koom am na fa kees këri tabax yu taaru ak i doggi suuf ak i tabax Ndakaaru kër yaraax gaag te dëkkaak Saalom ba Sëriñ Basiiro dem na faak taaram ba kër yaraax gaag te dëkkaak Saalom ba Sëriñ Basiiro dem na faak taaram ba nee na Minatulaay la tuddee kër ga murid yi wër ko doomi Bamba mbër nga déglu ma wax la keroog la fa xew ci xeeti xeewal yaaraama Bamba mbër ma jaaroon jeewal xaalim nga xaafis nga defar na jàkka am na juma fa Mbàkke añ na Makka taalif na ay téere dem na ba tey ba siyaare na yonen ba siyaare Bamba baayu Sëriñ Mbàkke moroomam yombul déglul ma wax la ndami Gaynde Faatma nga xam ni njool mi kii dunduru ndaama cey li mu am cey li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ca sa gaal may na ma man ay junni may na ma woloor wu jël junni mooy baabul xuloor yàlla nga barkeele ni waa mew ceebo amina yaa xaribu yaa mujibu yàlla nga barkeele ni peppum suuna amina yaa ilaahil aalamiina alayhimu salaatu wa salaamu soo lëgee nga may nu jannatu salaama